man wi ngay wax ni yoyu man tamit musuma ko man foko musuma ko bayyi xel deggo li ma man 2024 bi 2019 bi passé sonko ci photo la ko talma ko man li Karim Wade dong mo nek ko la do lijeenti lijeenti wu ma lenen duma nango xotat RTS sonko da grand bobu bobu la xamni won ci mom moy bobu mu defon ci campagne ki election musuma ko lijeenti ay wax daaw mu ko deglu man dal ma jek jek dal sama ben way nan ma sonko ko djublo man ko Karim day ñew Karim ma ba yag ma deg Karim ma xol xol xamni nak ni Karim day ñew jangi bëgg yag nak ta gisuma dara dara ta gis ni nek peres gisuma ben wax bo xamni ci ni Macky Sall dina ko deg bam te ko neraw wala nitu Macky Sall dina ko deg bam te leen neraw te seeni wax yolom na te seeni wax jele wu fi Macky Sall te gis na discours sonko bi buñ ko tenir lolou mo fi jele Macky Sall man ni nak man nak buma dof te nit la xaar nak ma xalaat nak da na xaar sonko seenga sonko ma ko da xex ci panel yi mais sa goudi gu jot ay vocalam lay dig damay dig lay vidéo di xol ay waxat di deg lu may wax ma deg bu ko ñe di weddi wat ma seen limi tek ci tabal di ma seen ñe din fi jele nin ko fay jele te mun ñu fa tek dara ma deg ma xol digeenté ak cheikh yirim sek digeet lolou mu ko poser won ak lam ko tontu may dem di dem bané ah ba dem ba fi gasu gadja gabe bi bim ne ba dekk discours yim don teuy ensemble yu tang yu metti ma seen tapale yi buru joge len koy wax ne man yeen après ci la tok nak jeggulu dak yalla suñu borom ni ma da wax sonko man ni ndek man ci heure la nekkon sonko xana xamo ñi diko saga ka xass man comprendre na len de yalla xamna ni deglu wunu ko xamunu ko waaw lolu man fo man kay ñi ko xam ba pare tapale lay waxal waaw parce que man lolu man lu mu man sonko lim ko lay ci tane ndax nit ni nek ko yak ha mais après cela xolé dal ni man dikati ni kay li yata nak deug yi metti yi muy wax Macky Sall ibi sax Macky Sall nan len man ande ak mom lim fi def sa man na xaar nak Karim Wade and na mak mom nak wante ki nak mo fi meuna indi wat Karim Wade sonko mi sey pexem lay Karim Wade meuna ñewé man nak kom ko demé non la man sonko mi la japp la bes ni ki tay Karim Wade boñu moko jambar la mais sonko dafa deug waaw sonko dafa deug dafa gëm rewam dafa gëm bopam liyama bolé sonko lepp lu ma sa wax deug la gadja ga ki bin ko bima koy lam la amé bim ko waxé gaz bi nestuti gaz ba tak fi nga bagage ba takke samay dal nekuma sa di xol sama dal le dama fugu samay dal rek da wuti passif lijeentetuma dara sax ne ndekete yo waaw ta buñ don lan tek ci ensemble mu ne kilo gaz amu fi dara amu fi dañi wax dara ki senegal amu gaz amu senegal sala fugu nek samay sonko ne gaz ngi ni gaje ga sala ne ni fenya nak tes li nak mo ndek dañi neubut du satchu nu alal di jaay suñu téne diko ceddo diko jox ay goor jigen diko jox seeni gel di jox seeni geewal ah di jema ko ay géré seeni serigni ay guerre yaay nagi kenn du len waxu deug ko wax ñu tejj no yor seeni commissaire yi bop commissaire yaay bop yor seeni juge yi bop seeni procureur yi bop dossier politique ñu yobbu ko seeni gaay ñu touma la wut ñom biri mak mangol de saka ay setu jo fal met ak lu yaq sa def ba kenn dotu la bëgg ñom seen système lo la won yalla mudu senu mbalan waaw kay legui nak ni la ka bi dem li yama bolé sonko deug gu ñu xam mu tammi jul akal nak likez la vidéo et abonnez-vous merci.